inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun naqar ak tiis dal na ci ki nga xamante ne moom mooy Bibis di tutugër boo xamante ne bu ñëpp ràññee la waaye tamit mu doon célébrité boo xamante ne bu ñëpp di bàyyi xel la tey nag kooku nga xamante ne moom mooy waajurum bu jigéen moom moo génn àdduna di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun tiis la boo xamante ni wax dëgg fa yàlla tiis bu métti la tey nag loolee nga xamante ni moom mooy naqar dal na ci mbokk ki nga xamante ne moom mooy képp kuy tutugër waaye tamit dal na ci képp koo xamante ne artiste nga nekk fii ci Sénégal ndax kooku di Bibis ku ñu ràññee la si ki nga xamante ne moom mooy peut-être ay comédien wala ay live am mu doon koo xamante ne ràññee nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax waajurum bu jigéen dañuy wax ni moom moo génn léegi àdduna wax dëgg fa yàlla mu doon ndaw loo xamante ne ràññee nañu ko waaye tamit mu doon xale boo xamante ne ku ñu ràññee la fii ci Sénégal moom Bibis ba ci keroog la doon def li nga xamante ne moom mooy anytime bi waaye nag tey jii lañ ñu wax ni que léegi kii di waajuram bu jigéen dafa génn li nga xamante ne moom mooy àdduna foofee nga xamante ne moom mooy Géejawaay ci Limaamulaay ñu koy jaale képp koo xamante ne tuttëkkër nga waaye tamit képp koo xamante ne influenceur nga influenceuse di leen wax ne ñu ngi leen koy jaale di leen masawu di leen wax ni nag gis nga àdduna nii la demee di ko ñaanal yàlla nag foofee nga xamante ne fa la jëm suñu borom xare ko àjjana firdawsi te woyofal suuf ci kawam di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen xibaar jërë ngeen jëf merci beaucoup